asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre à travers Baol TV SBT Média nan la bi Dakar People ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ngi nii taxaw ndaanaan champion comme ni ma ko tàmm di waxee rek mooy Bou Siteu c'est pas la première fois ñu taxaw seet si woon naa ko seet si waat ko diggante mag magam muy Gouye Gui nee naa ne lu dul jàmm ko gën te àdduna nit mooy juum yàlla rek moo dul juum bu xale la xol bu rafet la yor comme ni ko Gouye Gui yoree Gouye Gui nekk nit ku baax di magam yor xol bu rafet bu maa ngi lay nuyu di la ziar ma bàyyi la ak suñu mbokk internet yi tey nga rectifié lañ ñëw nga jéggaluwaat ñi nga xamante ne ñoo lay suivre tiktokeur yeeg ñëpp ñu la bëgg mere woon la ndax erreur mënut a ñàkk lépp ñëwaat nga nekkaat ci sa yoonu bopp ñëpp bëggaat. waaw maanaam xale la rek dama juumoon rek waaw di jégalu Sénégal di jégalu xam nga àdduna daal waaw di wax ne xale mooy juum def naa loo xam ne def naa ko mais du sama tayef quoi waaw di tuubaat ñëpp di jégalu képp koo xam te ni nekk na si internet bi déglu woon affaire yi ñaawlu ko waaw di wax ne xale laa xam nga on a 24 ans kon xale laa te xale mooy juum waaw di jégaluwaat Sénégal bi ñëpp nag di jégalu waaw di jégalu nag sama papa suma xarit Gouye Gui maa ngi koy jégalu bu baax a baax di sant Lat Diop bu baax dox na si tànku jàmm Paul suma doomu yaay maa mu ñoroon liggéeyal Lat Diop si campagne yi moom tamit dox na si ay tànku yi ba affaire yi amee si guddi gi Lat Diop moom mi la yónni woon mook Omar kon maa ngi leen di sant bu baax di nuyu DG bu wér a wér ak Zal Oni dox nañ si tànku yi rafet su mel ne Pape Mouma Fall tamit moom aw ma fayam ak Dieye production waaw ñoom ñu woo nañ ma sonn si affaire yi xam nga waaw di leen sant bu baax Fallou Ndiaye moom su ma neexee sax du ma ko tudd yow Paul xam nga lu ma la wax waaw Fallou Ndiaye tamit dox si ay jéego yu rafet waaw suma papa la suma lépp la waaw mal attendre la woon rek waaw mal attendre waaw mal attendu waaw français mbër waaw gis nga ma rek noonu la tey am nañu la mere nekkuñ fi nag di revenir comprendre nga mais gars yi tamit xam tuuti rek comme li nga ko waxee dafa am ñu la doon influencé nga yor sa benn nopp nee nga benn nopp moo la sonal non est-ce que nit dina yor benn nopp xam nga rek maanaam Gouye Gui suma mag suma gannaaw da parce que boo xoolee 2015 ba léegi maa ngi moom nekkuñu si jàmm kon amaana li amoon keroog maanaam loolu noonu amaana borom bi moo ne lii mooy am ndax diggante bii ni ñu àndaat da parce que 7 ans ay nit xuloo ko di waxante lu ñaaw te yooyu amul sens te Gouye Gui suma mag la suma gannaaw la comme lu ma la wax rek waaw maanaam seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel mais bis ni ki tey maa ngi si ginnaaw maa ngi si xam nga si lépp lu ma nekk ak si lépp lu may dugg dinaa ko woo ne ko grand frère lii ak lii. Fils de Balla di sa xarit di sa doomu ndey di sa mag moo war a bëri loolu xewee ci bësam moom tamit soo amee loo koy wax lan nga koy wax. waaw Fils de Balla lu ma koy wax rek muy di ko jégalu bu baax a baax di wax ni li fa am sax am na fa mais taxul signature bi yàqul dara mooy comme lu ma wax lu waroon defaru mooy loolu amaan sama dégg dama Gouye Gui yàlla moo tuddoon ni open press Fils de Balla la am lu fay xew ñu defaru ñu àndaal ñu dund. fa lay baaxaate waaw fa lay jiwaate waaw. donte ñëpp meroon nañ nag ñëpp a meroon Bou Siteu comme li may wax rek nit rek mooy juum yàlla moo dul juum tey def intention bi nga xamante ne am na fa ak fee yi comprendre ñëpp mere la ci ndax dañ ne li tax ñu mere la Gouye Gui du sa morom sa mag la yow sa bopp nga ne boo xoolee commentaire yi yëpp da ngay xam ne yow yaa tooñ Bou Siteu mi ñëpp bëggoon Bou Siteu mi ñëpp doon bëgge tey ñëpp di la clash kon yaa quelque chose. dëgg la waaw comme noonu la woon rek te parce que xam nga li indi affaire yi tamit xam nga te parce que pël man dama yàgg si làmb bëri 10 combats xam nga ma am combat ñi defaral ma contrat ma war a dem Europe préparé xam nga Bou Siteu maanaam war a teguwaat fii ngay jaaree tukki Bou Siteu war a teguwaat si yeneen niveau boo yi nga xam dañoo nekk sama ginnaaw di sonn ma yàqamti gaaw awu leen waaw te parce que pël man nekkuma fii bëgg topp làmb nii rek de 10 combats 7 victoire laa si am yàqamti naa gaaw affaire yi leer ma aw sama gars yi maanaam li Siteu di def man rêve boobu dafa nekk si man di jàppale ay booyam waaw di jàppale ñu doon sonn si moom barke Serigne Touba waaw te xoolal loolu sànq Gaston woote na Lat Diop jox na lépp Balla Gaye le 1er janvier waaw ñu ñëw fii ba pare nga ne ñu ngi doon woo influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi pour naa leen def leen vidéo ñan la waaw ku si mel ne Adamo suma xarit koo xam te ne ndeysaan dañ ko woo non nit woo na ko ne ko booy bi kii ko xam nga rek ma Adamo moom mooy loolu suma waay la mu bañ ne du si wax parce que xam na ne dañuy juboo maa Gouye Gui waaw ak ku si mel ne kii soko no stress suma xarit ak baara maanaam ñoo ñi ma la wax ne dama leen di suivre ak Fa Aydara man ñooñu dama leen a bëgg barke seen tax déggante wu ma ak ñoom xamuma leen moo tax nit lu rafet la gar jaral kii quoi waaw jara sax waaw tey mun nañ xaar juboo bi faaw ba faaw maanaam Gouye Gui
kenn dootul dugg sama diggante man ak moom incha allah barke Serigne Touba déggalu ma la moom fépp fu mu jëm man maa ngi si ginnaawam fu ma toog dégg guy gi mu ngi fa dinaa lépp lu ma yor oto ma yor moto lu ma yor naa ko taal fekk ko fa barke se ànd ak moom waaw noonu la demee nag bu jaree ma war fas fekk ko fa sax dama koy def gars yi ne tooñ lu mu rëy baal ma moo ko ëpp moo ko sut tey lan ngay waxaat ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk internet yi la mere woon am ñu ne tey grandeur bi nga am ba jéggalu xam ne yaa tooñ nga jéggalu tey ji ñëpp yaakaar naa baal nañ la léegi loolu lan nga leen di wax nag waaw li ma leen wax rek muy maanaam lii nekkul du dara gis nga nit boo juumee rek da ngay xam ne yaa juum xam nga génn jéggalu jullit noonu ngay def man Paul li may wax ak yow nii waxtu du ma raw waxtu julli du ma raw man nit gënu ma rafet xol waaw maanaam lii nii dafa war te parce que guy bi suma mag la waaw heure la woon te dama ko war a jéggalu dama ko war a baalu buuse nekk koo xam te ne tamit moo si dox na si tànk yu rafet waaw moom maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. te delloo ziar pël bu rafet. doomu Géejawaay. waaw doomu Géejawaay. doomu ndey Bou Siteu. waaw sama rakk la sama frère. tey ngay dox tànku jàmm si diggante Bou Siteu Ñambaan ki nga xamante ne mooy guy gi ñëpp apprécié loolu kaf geeg réeg yëpp ñu jënd ko teg ko fële ñëpp kontaan ci li nga def loolu nekk li nga xamante ne moo la war boo amee looy wax diggante ñoom ñett lan ngeen. waaw lii comme que ñu bari bëggoon nañ ko ay at mënuñu ko woon am tey bu réussir ci man damay sant yàlla jul ci yonent bu baax sant sama ñaari waajur Xaadim taa demal sa yoon baax na. na rafet rek. yaa ngi dégg damay sant yàlla mais damay ñaan rek lii ñu def nii ci caméra yeeg yëpp mu nekk dëgg ndax fii yàgg nañ fi gis ay jubóo yu bari après day mel ni mosuñu jubóo guy gi na ñëw uuf ay magam ay rakam yi ñëw topp ci ginnaawam Njambaan mi 4 ans waxul ak guy gi man maa ko fi indi tey Bou Siteu maa dem fekk ko mu toog ma ne ko di nga jóg seeti guy gi ñu déggal ma kon tey dañ koy dëggal te guy gi tey xam nga maa ngi moom sax dañ naan suñu diggante neexul woon ak noonu ndax ni nit ñi di gis te jot moo amul waaye nañ xam ni rek àdduna amul solo lu rafet moo gën lu ñaaw waaw te guy gi mi ngi nii moom moo jiitu ci école Mor Fadam na def ni Balla Gaye def Balla Gaye daa wàcc ci terrain bi dem xooli ay rakam boole leen jiital leen ku ci am combat mu demal la ku ci pare mu sargal la moom boo amee combat ñëpp taxaw ko mu am ndam kon tey guy gi na def noonu bu defee noonu day gën a am doole bañ a déglu seytaane yi ku ko wax dara rek mu gëm ko parce que ñun yéene bañ yor benn nopp parce que fii moom koo fi àndal rek yàlla moo tax mu ànd ak yow ñun guy gi ànd nañ 10 ans ànd nañ fukki at laaj ko saa yu jëlee avance teguñ ci suñu bët fukki at li ñu ànd ëpp na 20 ans musul jël avance ñu teg suñu bët wala mu jël avance ñu ne ko dañ ciy lekk wala mu jël avance yëkkati som jox ñu sekkuñ ko ñun te dañoo ànd ak moom ci ngor ba keroog ñuy dem di wuti leneen mu nekk ci yoonam parce que loolu mooy àdduna nit ki da ngay ànd ak moom te yàlla tax waaye doo ànd ak moom ngir alal wala dara léegi nag bu la nit yëgee da nga koy yëg bu la nit yëgul nag mooy indi yenn mbir yi. ku la safoo nga faale ko kon na safoo xale yi faale ko xale yi safoo ko mu faale leen ñu ànd ci jàmm parce que fii kenn mënulu fi kenn dara waaw. Giri. ah. Giri. nga ne Giri la. Giri Bordeaux. noo koy waxee tey la kii bi tey la kii bu Giri maa ngi lay wutal benn jasneer tey foog ma jox ko benn jasneer. noo koy waxee Giri. sama xarit la de. man mooy sama mbër man mooy sama mbër. mooy sa mbër. waaw. nga ne bu bëreetu nag waa Géejawaay ku muy bëre. non bu bëreewul ak gaaje bu bëreewul ak bu bëreeg booy yi moo leen mën. ñan. booy yi ay Sa Thiès. non dama xayu lim ay booy Sa Thiès ak ay booy Ama ay booy yi bandi lu nii ay booy ñaak booy yi yëpp booy yi xale yi yëpp buñ dajeeg Gris Bordeaux dëgg ndax Gris Bordeaux du ragal doole kese la ba pare c'est que ndaanaan la waaye super ndaanaan na ko daal daf maa napp wax jooju sax juróom koy gént mais Lamine Gris Bordeaux bi mu ne mais Balla mii dafa yebay supporter nee na mais Balla mii dafa yebay supporter mais Balla ma gisee doole ñu Balla ma ne ko xaaral ma daw man dama koo bëgg de Gris c'est un champion nag waa Médina nañ xam ni champion mel ni Gris duñ ko am wala dina yéex Gris am na fit mën na xeex ñeme na loolu yombul ci la mbër Gris c'est un grand champion ndaanaan la man dama ko estimer dama ko gëm de parce que Serigne Ba. Bou Siteu bii mooy dernier chance. Bou Siteu anamu.
xam nga booy bi dafa am mbooloo booy bi buy génn li muy génnee li koy génnee géejawaay bariwul léegi moo tax damay bëgg chaque jour mu nekk ci yoon boo xam ne nit ñi dañ koy naw c'est que ñëpp jàmm dama dem ci commissaire bi mu ne ma lanam nga ma ne ko sama rakk la laajal guy gee ngi toog nasa ngi toog mu ne ma loo leen bokk ma ne ko ndey ak baay parce que daw ma ci loolu parce que moom moo ma bëggal boppam respecté ma am fu ma teg kon fu mu taxaw dama fay taxaw noonu la demee sama rakk la te gaynde la kuy dem la waaw non wax naa ko la laa wax sax démb bu la laa la wax noonu laaj ko la laa la wax bu giri bi dernière chance bi mooy sama dernière chance te yow xam nga ni moo loolu Serigne Touba Mbacke waaw te taj gin waaw bi mooy sa dernière chance dëgg Serigne Touba waaw sim naa ko ci laa wala léegi nag yow waaw yow foo jëm wala ngay ànd ak booy yi Pël yow tamit kontaan na ci yow Pël kontaan nañ ci yow ku bëgg lu rafet nga ku bëgg lu rafet nga waa Parcelles ak waa Pikine ak waa ñëpp ku ci mën a am problème da nga ciy ñëw dox tànku jàmm di woote di def lu ne yàlla nga dem am sa télé bopp loolu laa lay ñaanal ci barke Seydina Mohamed waaw Pël ki lay labat nag yëg naa ko na gaaw takk de ndax gars yi looy dagg yow looy dagg wil Alsane bu doon nam ki lay labat na gaaw takk balaa moo yéex ndax temps yi moom barki Serigne Bam te dégg naa étranger la jaagee